mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko ci notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. ci mbiram làkk boobu moo nañ waxoon ne daa am nuñ ci bëgg a jàllale mu mel ne borom bët jàmm bi dañoo joxoon ndigal ginnaaw bi ñu ko def bi ñu ko ilaamee da koo defoon ci ñun ngir ñu jàng ko ngir mu tisaaroo waaye moom moo dem ba xam ne nit ñi xaaj bi kan maanaam nit ñi bu dee téeméer la maanaam ñaar ñi képp ñoo ko jàppee mu doon dëgg te ñi jël ñëpp xaaj bi ay caaxaan ko jàpp wala ñu nekk di ci ree ba taxoon dama tëdd bu guddi mu xamal ma ne ma maanaam boo ko mënee bàyyi bañ koo jàng ba ca kanam ba nit ñi xam ne ni yaxut di caaxaan nga doog koo jàngal maanaam mooy gën xam ne kon loolu ndigal laa ci am nag li ma bëggoon mooy message bi jàll comme que jàll na gis naa ne nit ñi ngi koy jàppi caaxaan te man ba ma koy jàng borom bët jàng donc nga tax ma di ko jàng kon nag man dama bëgg maanaam comme que am naa ci ndigal maanaam ma taaxeerlu ba ci kanam bañ koo jàngati ba ci kanam donte dama ko jàng yi donte dama koy jàng ay du gaaw te ndigal li ma jox ma di ko jàng mooy alxuraan ji ak xasida yi damaa jox ndigal maanaam may jàng alxuraan ak xasida ndax maanaam ba nit ñi xam ne man fi ne doxuma ci caaxaan te doxuma ci ay kii bu ko defee nag maanaam ñuy jàllewaat làkk bi bëgg ko jàll waaye làkk bi moom jamono yi toll borom bët jàmm joxuma ci ndigal daal ne ñëpp xam ne borom bët jàmm ñoo joxoon ndigal ma jàllale ko mu jàll ñëpp gis mu tisaaroo li ñuy jàppoo caaxaan moo ma joxaat ndigal ma bañ koo jàllale te yem ci alxuraan ak xasida yi képp koo xam ne daal yaa nga may woote nag ma woo ngir alxuraan wala xasida ba ci siit yi xam ne ñoo war a dara ku ma ci dalal na nga xam ne boo ma woowee ci alxuraan wala woo ma ci xasida danaa ñëw waaw waaye nag ku ma woo ci mbiram làkk bi ngir maanaam ma di ko jàng ak yooyu maanaam loolu mu dootu lan ba ca topp it mooy làkk bu mën a gisaat nag na nga xam ne bi làkk bu yees na nga xam ne yama jàngoon bu njëkk la waaye li fi nañ maanaam fii yëg tukki at ci kanam làkk moom du gaaw laa ndax digal laa ci am te borom bët jàng ma ci joxoon ndigal moo ma joxaat ndigal ma teg ko suuf ndax moom moo dem ba xam ne nit ñi ay caxaan na ko jàppee te moom daa bañ kenn yàqu ci sama diggante moom moo waral mu joxaat mu ndigal ma bañ koo jàllewaat comme que man dama ci bëggoon nag muy jàll na te jàll léegi nag moom nan delluwaat ci alxuraan bi ak xasida yi ba nga xam ne làkk bi ba ma koy jàng alxuraan ak xasida noo ko defoon ci man waaye li koy maa ngi jël làkk bi ko jàng day jàpp na man damay dox ci caxaan te doxuma ci caxaan ci alxuraan ak xasida ci laa ma si nekk ba ma mos xam ci ma xamee kon nag na nga xam ne loolu laa ne woon naa ko jàlle ndax borom bët jàng maa jox ndigal di ko jàlle Sëñ Babacar Mbaye mii it moom boo gisee ko daan jàlle loolu la xam daa xam ne lu borom bët jàng ci man la moom méddiwu ko tey nangu na ko waaye Sëñ Babacar amaana pas-pasam fam toll am ñoo ko seen ko toll ko ndax dañ koy jàpp ay caxaan am ñoo xam ne sax dem nañ brann fi sa waaye daa wéru tëg daa amul ay mbokk lu ne dañ koy bind ci kii bi xam nga yooyu fi ne bu yàggee maanaam man du ma métti waaye ñoo ma bokkal lay métti te bu waa ñoom man ne jàpp na maanaam damaa foowee askan moom pour ma bokk fekk ne foowu ma ko ba ca topp mooy borom bët jàng bi moo ma jox ndigal ma bañ koo jàngal kon daal nag xam ne làkk woon naa ko jàlle safar gi nag taalib safar yi moom bàyyi ma ko danaa jàng te ñëpp xam ne man maa nga fa ma ne ko daa jàng taalib safar yi jàng ci alxuraan jàng ci alxuraan jàng ci xasida waaw loolu daal laa ne woon naa ko jàlle borom bët jàng daal moom ma joxaatu ndigal ma jàngal su ma nee ba mu joxaat ndigal nag danaa ko jàlle li ma ci ñoroon daal mooy mu jàll moom lu ci mën a am moom jàll na rek ñëpp gis nañ ko xam na ne borom bët jàng dafa nam loo xam ne jëblu ko kenn ndax jox na ma sama làkk bopp jox ma làkk boo xam ne mosu ko jox kenn loolu rek laa bëggoon ñu xam nañ ko léegi kon man naa ko tegañu ko ba ci kanam dama ci alxuraan ak xasida loolu daal na leer bu ma kenn woo di ma waxi làkk bi may woo daal ma woo ci alxuraan wala xasida sit bu may dalal ni danga ma fay lu leer mu doo ñëw jàngal waaw loolu moom na leer sit bu may woowee te bu may kii dama fay lu leer ma doo ñëw jàngal ku ci mel ne Sëñ Babacar mi sax mun laa def mën a sit mun laa bëgg moom sit bu may dalal ci alxuraan wala xasida wala sabar gi boobaa moom danaa la wax nga xam moom ba waxee moom bu ngeen ci àndee ma def ko bu ngeen ci àndee bu ko def waaye jël gu yomb kii ñu ma daan jël yëpp dama ko teg suuf ba ca topp mooy na nga xam ne am naa ay mbokk ndax am ay mbokk moo waral sama mbokk woo ma wax ci ma dama dañoo gis ñu leen lu kàddu gu ñaaw fu ne ñu koy sànni ci yow te buñ ko waxee day métti ci ñun ndax ñun ñoo bokk askanu ci si moo tax ñu wax man bu ñu waxee man ne fekk na man borom bët jàmm jox na ma ci ndigal ma bañ koo jàngati moo tax ma ne léegi daal loolu na leen làkk bi daal comme que nit ñi ay caxaan ko jàpp te man bëgguma kenn noru ci te ma koy jàng borom bët bi am dëgg doo nga taxaw ma di ko jàng nit ñi nag dem naan di ko jàpp ay caxaan di ci bind naan kii wéru tëg kii amut ay bokkat yooyu yëpp ñu koy jox mu may metti di metti samay bokk di metti ñi ma bokk alxuraan ak xasida yi kon léegi na nga koy yemale foofu waaw loolu daal laa bëgg mu leer man daal léegi maa ngi ci alxuraan ak ci xasida yi làkk bi daal ku ma ci woowati bu ma ñëw ku bëgg nag moo wéra nag ma woo ci alxuraan ak xasida waaw tan xam ne nag maanaam ñëkkuma ay bokk am naa ay bokk samay bokk yooyu woo nañ wax ci wax seen moom mbokk yi yéen a ngi seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew noo ngi nii nag abonné leen bokk leen aimé leen partagé leen
jaa ngeen jëf. avec Dieng Saala TV bu leen fàtte laal ko si notification bi loolu mooy tax vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot.